dal leen ak jàmm l'info yéenekaay la ñu tàmbali taqani li yéenekaay xëyandoo dikkaat na ci forum invest Sénégal le Sénégal nag moo ngay xoy li nga xamante ni si ñoo di investisseurs ya Macky Sall yëkkati ay kàddu ci biir yéenekaay bi nee naka ku nekk xaj na si ku nekk mun nga see jël sa wàll ku nekk mun ngaa ñëw rek investir si réewum Sénégal ndax dëkk la woo xamante ni si jar na ko yéenekaay bi du Soleil dikkaat ci Macky Sall mi nga xamante ni dafa bëgg ab koom-koom boo xamante ni daanaka nag dañ koy teg ci digg bi ku nekk mun see gis seen boppam ci wàllum investissement ci Afrique partenaires yi ñoom mun nañoo ñëw saa bu ñëwee mun na doon li nga xamante ni si dina am qualité qualificatif waaye itam dina doon li nga xamante ni si dafay équitable lool Macky Sall naka si ndaje moomee la yëkkatee ay kàddu dikk ko suñu naataango yi fare ci Le Soleil yéenekaay nee naka du ma jógee ci réew mi du ma jógee ci Afrique bëgg naa accompagner maanaam gunge ki nga xamante ni si moo ma nar a wuutu bu dee bëgg na ko Le Témoin yéenekaay xëy dalal keneen moo di Ousmane Sonko leaderu Pastef naka ca France 24 da yëkkatee ay kàddu ga mu gën a fësal naka moo di bu élection moo xamante ni si buñ ko amalee Sénégal te moom bokku ci jàppale naka fii moom élection du fi amee da jàpp ne naka élection moom munta am fu fekkee ni mi nag daanaka nag Ousmane Sonko bokkut ci Sud Quotidien ci la dikkaat nee nag bu fekkente ni Ousmane Sonko présidentiel yi nga xamante ni ci la ñu jëm bokkut ca Sonko nag wax na ay dëggam nag ba mu weexat nag nee na moom dëkk mi dina jaxasoo dina buujoo lool bu fekkente ni Macky Sall da koo bëgg a empêcher maanaam tere ko mu doon candidat ci élection yi nga xamante ni ci la ñu dëgmal ni ki démb Macky Sall yëkkatiwaat kàddu nag ci ndaje bi nga xamante ni moom la ñu amal forum international jëm ci investissement au Sénégal nag yéenekaay bi ne Macky Sall fa la yëkkati ay kàddoom di xam ne di dalal xelu investisseurs yi nee nag sécurité ak dal nag loolu lépp nag am na fi kon ko bëgg a ñëw rek investir mën ngaa ñëw ci réewum Sénégal yor yéenekaay ne balaa ñuy investir nag ñu wax ci leneen moo di ndaje bi nga xamante ni France 24 donc ko doon ndaje Ousmane Sonko leen rek la dal dee yëkkati ne réew mi moom nar naa buujoo jaxasoo lool bu fekkente ni nag moom du candidat moom moo ko dal dee xamle la mu xamle waat leneen moo di je suis encore totalement éligible maanaam mun nañ koo tabb ci njiital réew mi nee dina doon li nga xamante ni si moo di vainqueur dès le premier tour bu dee sax dem nañ ci élection yi laata une heure nag ñu tëj li nga xamante ni si moo di bureau de vote yi ci jamono jooje moom coow li ne coobooy nag moo am ci maire yi fare nag ci Benno Bokk Yaakaar gannaaw bi nga xamante ni président Macky Sall wax na ne nag du doon candidat Macky Sall moom ci jamono ji enquête yéenekaay ne électron libre la mën a doon nag forum investissement Sénégal nag Macky Sall la muy xam ne rek nee na ay partenaires yoo xamante ni ñoo ngay sàkku ay partenariat traditionnel ñu fexe rek ba mun koo gunge ci jamono jooje yéenekaay bi di mandaane détenu politique ka Sonko affiche nag juridico politique nag yéenekaay bi ni nag waa F24 ñoom nag changé nañu seen doxali nag lañ doon xeex daanaka tegee nañ ko kay côté troisième mandat léegi am na leneen loo xamante ni si ñoo ngi koy xeex ci jamono jooje le mandat yéenekaay ne outrage nag wax yu kàddu yi day ginewul jëgale ko nag ci njiital réew mi Pastef nag ci jamono ji am na loo xamante ni si moo ngi koy yor gannaaw nag bañ ko tegee loxo moom Birame Souleye Diop ci jamono ji nag mu nekk ci loxol yoon vie après la présidence les plans de Macky Sall moo ngay teg ay plan gannaaw nag bu mu jógee nag ci njiital réew mi nee na dafay des ci Sénégal dina nekk à la disposition ci ki nga xamante ni moo ko war a wutu bu dee bëgg na ko mu koy conseil waaye itam di ko sàkkal ay pexe yoo xamante ni dana mën a doxal réew mi di kàddu Macky Sall ni ki démb nag la ko dal dee fësal Vox Populi di ko xëy di ko yeggeewaat na naan nag Macky Sall moo ngay évoqué nag na mu nar a dunee gannaaw nag bu mu jógee ca palais ba nee na jógee ci réew mi di jógee ci continent bi Sénégal fii lay des nag bu dee nag kii nar a fal bëgg na mu gunge ko moom dina ci dugal loxom bu baax a baax ci jamono jooje Walf Quotidien ne Macky Sall am na parasol doole boo xamante mu ngi koy xaar gannaaw bi nga xamante ni si jóge na ci présidence bi naana ay avantages d'ancien chef d'état yoo xamante ni si mu ngi ci yoonam di ko xaar ñu xaar Ousmane Sonko ak la mu wax France 24 nee na bu bokkut ci réew mi ci élection jàppale na élection du fa am nag keneen ki nga xamante ni bëgg naa bokk ci élection yi moo di professeur Daouda Ndiaye ni ki démb nag moom la yëkkati kàddu ne nag fa gën a dënam samp dënam ne élection présidentielle yi ñu jël dee jëm nag moom professeur Daouda Ndiaye candidat la ca tribune yéenekaay ne lañu toog nag di wax wàllum candidat wàllum élection présidentielle atum 2024 ndekate naka ci suuf France naka moo ngi doon livrer ay armes fii ci réewum Sénégal ngir mu fexe rek ba noot ñi nga xamante ni si moo di ay manifestants yéenekaay bi tribune moo ko xëy di ñu ko yeggee bés bi le jour di ñu yeggee diggante Macky ak Sonko duel la boo xamante ni daanaka xaajagul bay waaj a jeex Macky Sall ci biir yéenekaay bi nee naka du jóge ci réew mi bëgg na fee toogaat gannaaw bi nga xamante ni si jóge na ci présidence bi kenn koo xamante ni falu na moo mu gunge la Ousmane Sonko ne amul kenn koo xamante ni mën nga koo tere mu doon candidat bu dee du candidat nag élection moom dañuy sonn rek waaye du fi am te réew mi moom dina jaxasoo boo xamante ni bu yëboo ñu xam ne duñu xam fu ñu koy jooyee réew mi de ëpp naa buujoo ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg